nam sax ak jafé jafé yi nga xamanteni mbass mi di covid 19 dal ni koy indi téwul nak boblé établissement dal di fessel nak ay résultats yu am solo ren ji lañuy door massa am bi dara ji juddok légui témèr ak fukk ak juroom ñett ñu mokal alcorane ci ben at ren lay doora am xeyna nak yeneen résultats yi ci dess mënaguñ ca wax ndax ñi wara def examen defaguñ ko waye liñu mëna wax moy ni porog sen programme jeexna tak ñi deful examen itam sen programme jang nañu 85% bi kon japp nañ ni jeexital amna jafé jafé amna waye and ak lolu dal liggey bu baakha baax feñal na ay résultats yi nga xamni mom la nga am tay matam muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna ci lolu nak ki di oustaz mohammed baraño fassene william fi rek ndaxte amna yeneeni mebeut ñongi am projet bo xamé ni inshallah lepp nga fa dara manki wu ci li ni soxla rek dikoy ñaan suñu borom dikoy yaakar ci kilifa yi moy ñu jappalé ñu ci barab bu muy dem moy li wara tollo juroomi hectare waye bu amé inshallah dinañu gis ni li ngeen gis ni dafa depp ak jamono depo gul ak jamono ndax alquran mo raw li dara ngay alquran mo raw li niti ñoni alquran bëreb yeñi jangé mo wara gëna raw ci taru ak ci depo ak jamono bëreb yi li nu mebe dal ca kanam la waye du li rek li commencement la rek inshallah qala rabbi lima hasharatani a'ma wa qad kuntu basira وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Institut Ahmed Sakhir lo bubun mo ngay woyal nak mission am rek ñeel walum enseignement ak éducation ci islam nam sax soudé mbass mi di covid 19 indina ay jafé jafé établissement franco arabe bobu nak daadi amal ay résultats yu mucc ayib ndax rek ab doxalin bu mucc ayib ci lolu nak bilé dara rek fassena gëna yaata ligéy bi ci ab projet bo xamanteni nak ab complexe la bu tollu ci juroomi hectare